ko ñu ñew leneen loru ñu luddul li waye ñu ngi ñew ci sabar nak parel waye pap Moussa la bëgg ñu jox ko légui bala may dem joxal leen ma sama dom micro pap Moussa kontan na torop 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 pap Moussa dégg na ni fecc mi dané ko dang ko don dang ko namp ma sha Allah deug la assalamu alaykum waaw ma alaykum salam ma ngi nuyu ñi kep ku fi tok ndaysan di contane nak ci togaay bi ndaysan ndax olof njaay dafa ne lulul deug munul yag te bo déggé wax bi ay 60 rek nga fi dégg 60 ans 60 ans san manam li moy deug deug la sénégal nak dañuy gis nen sax baña wax nen ni deug la mais ku bëgg ar xam ar ñu bëri da ngay dañuy roy ci ñi ñuy gis sax mais luñu roy fañ juggé ak luñu ciosano ak luñu leen di jangal ak luñu leen di wax deug la manam théâtre national Daniel Sorano bu Sénégal Pa Moussa mom ko ken mom ko dedet lepp lo bëgg muy ar muy fecc di théâtre di musique boko bëggé jang ko ba mok jema dugg fi na fi moy bakaw kayo ba deug la somé ba fi la dama bëgg sénégal ñëpp xam ko deug la ku ci na boy jang bu dé fecc kat nga dama jang sa fecc bu mok nga ñëw sorano deug la ñu xol la deug la buñ la xolé buñ la bëggé bu dé mok nak doolé dinañ la jël maman ba nga ngi fi ak directeur yëpp bu dé lu matière boy def bo ñëw ñu na la li nga def kon na xalé mu fay xaliss lolo dax mulo jango ngay yakal ñu mën ñu jang deug la message bi fo ci wax bi nax samay papa rek fi ne man lepp luma am ki la deug la sama papa ngi ni ndaysan ak sorano gi yalla dafa def ba mu nekké xalé di jang école fe la dan tok di setan lo xamne dama ko bëgg musu mo won xalaat ni sax xawma sax sama papa lu muy def fi lool moy wone ni yag na xawma sax mom lu muy out fi ni ak lu muy wax ki poussal ke poussal xawma deug la mais dafa fekk da nga dan ñew rek tok dama dan ñew tok di setan mu neex sama xol trop bëgg ñëpp xam ko ne man doomu fi la est ce que yeen ñaar rek mus ngeen fecc ma mom non daf may daw tagal dama gaaw tagal bu li demal may leen ma sax ma wax rek may leen ma ba bay bay tay dama bëgg yeen ñaar kessé non wa dañu jakarlo da fay daw nak wa tay la tay la tay la tay la yeen ñaar kessé da fay daw may leen ma koy grand di contane trop moy mam mom sun taxawé rek bo xamna ma sax su taxawé sama wax daf may reer waw ndax daf ma yar mu rus ko deug la rus bu garaw sax deug la deug la mu rus moy bu may wax sax buma ñëwé ma gis salé mu salé dem mam la salé wa na na len yar bi la na len sama yaay yep sama papa yu fi tok waw di len wax nak contane na ci yeen jappalé ngeen ñu xol sedd na du nuyu Youssou ma jigen ndour aha ndax télé bi benen télé falé wu ma waw benen télé yeguma lolo taw ma lolo am sa télé la da ngay jonne way bu ko nañ la do emission way comme TFM mu melni TFM lay liggéey te TFM la né wa TFM nga né diko gëreum diko santi di santi wa Sénégal gi yépp pa ay ca yaakaar lo leen wa mais man dafa am luma ci bëgg tontu rek aha c'est à dire que lepp luñ fi wax deug la bu ma naré jaakaar lo ak mom fi dina ma neex lool parce que yag na jaakaar lo ak mom man ba légui bayuma fecc ni ma doon diriger balé national ba légui musuma bay fecc musuma bay woy wa wa mais mané wa deugul leen ma rek mom bu fecce olof man ma fecce sosé acha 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 dem len ci olof ma fecce sosé wa dem len dem len dem len man neena lu fi musul am lay am tagal wa wa tagal e def len sosé a a a a a jël len ma li pam sa papam bëggoon naa fecc waaye gañe na mom noonu lay def.